La 5 ñong fi woté ben soir de gala bo xamné day am défilé de mode bi da fay am ben suivi bo xamné ben débat buñ wara débat ci bi bu tuddu goudi bawol indi fi wat ciosan parce que dañu xol né déjà fima ñëk waxé moy goudi bawol bi parce que tay jeune bo fi yewon tay salal né ko la moy ciosan ñaarem duko xam bo démé mbour amna ciosanam bo démé casamance amna ciosan mais jurba la moy ciosanam ñu jëni xamuñu ko motax ñu préparer lool def fi ñu bëgg def débat bobu ak suñu mam nga xamna xamnañ ci ñaaram lu bari ñu ñoo defañu comme Samba Awandia et autres ni fi tew en plus ñu bëgg indi fi wat tenu traditionnel gaay samat ko parce que dañu xol bu bari même quartier da nga gis les gaay respecté ni tere ala dañuy wala ñuy ñawlu dañuy sey jëndi ay yéré tubaab mais te yéré tubaab traditionnel tam da ciy bax gaay xam ku nekk ci sa bi nga bok peul bi woné bopom féré bi woné bopom tu couleur bi pareil lool motax ñu bëgg indi wat ciosan déclat ko gaay xamane kat ciosan baxna ci préw parce que tay fo xolé képp ko xamné jël nako fi war ko sol da fekk aada ba nga jël mom nga manam tay ku ci nek amna fa aalu bop ku nek da tan aada bi nga doon ku nek parce que do nek peul la prêt xamoo peul ni mi solo ki du ne séré la tax mu séré ni mi solo ñom ñu jël engagement bi yépp ku nek paré na ci mbir bop parce que jour bop non inshallah nañ wone ciosan carrément ni ñi koy défilé aussi nañ wone carrément ni ibn bi lañ bok mën naane nañ fi gis ambiance nañ fi gis tamit lo xamné parce que ñu bëy dañoo tamalé biñ né dina gala wala soirée dañuy faay diko jawlé soirée comme yenen boy ñu def wala lénen parce que jurbe so xoy dina gala dox fi dañ ko xaw wañi touti soirée lañu gëna favori mais dafa baax tamit genre événement yi ñukoy tek comme soirée de gala consommation gaay tok duna benen niveau jurbe lool do ngay def inshallah amay artiste fi wara ñew en plus duma mo waxé té waxuma len tam duma gor parce que bis bobu bis bo nek amna ko ko war mom dañ ci tuddé ay nanan war ci sargal aussi ay nanan so gisé ñu tan ñaar ñoo ñu jaw baax dafa nek nit ko xamné mom mënu ñoo wax kenn mënul wax jurbel événement bu mu jexta tuddo ko jaw baax dafay dox ci social day dox ci culturel côté boko wo mo nga fa nga wo ko mu ñak wo mëno dem ci benn bërepp événement té ñoo ñu la bagage bi jaw baax ko mom même bu du lool mom ci bopam day nek sur le terrain di liggéey comme élément ay élément té do mo do ñal ki mo patron do ko gëm en plus jaw baax nek la nit ko xamné dafa baax yegna nit amul problème foko fekk day reey te jamm kessa lay wote kon il est temps que genre nit ñoo non ñu sargal leen ci dëkk ba nit ñi xamné kat ki moy mindeef gi waral li madame kam aussi pareil malgré man xawmako bu baax fi mëna na élément ñoo fi nekk mais dégg na ay rumeuram ci mom ma suma waxe ci madame ko lu bari damay fenn mais nak lima dégg ci ay mom baaxna lima ñett yi la xam ci mom moy côté social tay amay daara yu bari ku fa demone ne mbaram kante ñu ne le mo fi def ni parce que day jappale neew doole te jurbal dafa manke lool kuy jappale neew doole te mom lool la def ba ni mu baye crété tay bo demo ci élève crété fi tay ne le mbaram kan ñu wax la ci mom lu bari ba ci ay nit ñu may interpeller pour wax ci mom motax ñu préparer une vidéo projection bobu surprise lañ ko koy defal mais comme que ñew na ci fi fiñu amati ci parce que yalla dina ci gëss mais nak lañ fay tek bu jouba inshallah dina ko gis ngay fi gis innovation parce que mama wax deug ta ci kon innovation lay dox parce que ko xamne jobel ever sama premier événement gis ngeen nu melone yeen newon ngeen
comme que wonane fa fofu côté un événement organisation bu xawa mic ay bi dañu bëgg wone agence carrément ñom ñoy ñan ak lan lañ mëne aussi côté hôtel nañ tek côté travail aussi nañ fi nek en collaboration aussi duma waxé ta tuduma len wa hôtel balkan aussi parce que ñom tamit dañu ñëw jappalé ñu jox ñu fi lieu bi ñuy répéter manger bi aussi ñom ñoko gérer te lepp ci ci bi la bok partenariat bi la bok inshallah da lepp lu war organisation nañ fi gis réussite inshallah prévente déjà commencé nañ ko 1000 francs la jurgé 2000 francs la plus consommation manam ci 2000 francs la ñuy jaay consommation VIP 5000 plus consommation wa koko soxla inshallah bo ñëwé so contacter ku ñor sama numéro Tierno Ndiaye ci 976 943 07 28 wala 77 833 22 56 wala après Pape Bokar ku ñu centre culturel nañ fa baye ticket ku ñoo fofu di nga ko mëna jox remercier aussi ñi nga xamne tuddé nañ leen bis bi moy sama parrain ak sama invité d'honneur képp ko xamné né parrain nako invité nako def ko ako invité d'honneur la bokku ci man du ké amna ñu bañ ñima def parrain xawuma leen mais tam amna luñu def ci jurbay bañ parrainé leen ko invité d'honneur aussi dañoo bokku ci man ñu andi liggéey nek ay nit ñoo xamne dañ may conseiller fuma dem fekk leen fa wala fuma dem ñoy and ñoo ñi nga xamne sama ndine mënuma leen def leen dul sargal ci jurbi dila wax leneen te aussi amna ñaari nana yo xamne ding ko sargal côté culturel sportif muy dam fadal bay parce que ko tam ci walum sport lim ci defo ñepp tek nañ sembe te inshallah jur bob nañ ko sargal mok dom daye mom mi den ak yow muy max mais bëggu ñu kon wax fa mo ngi fi ak ñeneen ak ñeneen bëggu ñu lim parce que ku lim da ngay joom inshallah lepp lo xamne nana ñew na fi te ñu gis ne ya ngi def ci jur bay da nga gis sa bop di xiar di dégg wa dol news yow taala duma la remercier parce que yow ma ngi yow ben waaw dila bëggé bu baax parce que bu muy metté bu muy neex yépp yaa ñun ak yow la gis nañ premier événement bi mu réussiré lépp sa loxo la tégg woon ba ci der dila xiar dila bëggé ay tuddu soxna di mannequin ci Djurbel Events passion rek luñu bëgg non awma ci ben galankor parce que nit mom lo bëgg lu nekk rek yaaka na waro déglu ni wax ci mbéd mi ñu koy waj waju rey ci côté yépp traditionnel yépp di ngeen ci gis ay innovation kay traditionnel woné culture bi aussi lepp woné tassane dëkk bi pour xalé yi tamit comme sama genre yi nga xamanteni xamuñu sen tassane ñu dékk tassane wa di wax nit ñu ñëw rek ndax événement bi mom événement ñëpp la parce que ku téw tamit su réussir wa Djurbel la réussir ndax ay doomu Djurbel la ci buntu di liggéey.